salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci seen sport 221 Baye Omar Niass l'international sénégalais tey jii dafa daal di marqué son troisième but ak club bu yees boobu nga xamante ne mooy Burton Albion nekk foofule ca dégg maam Ligue 1 muy troisième division bu Angleterre tey jii ci match boo xam ne ñu ngi ko doon joué seen diggante ak Fleetwood Baye Omar Niass marqué li nga xamante ne mooy ñaari bal ca jongante googu maanaam doublé la amal loolu mooy ko mu am ñetti bal ci ñetti jongante yoo xam ne daf ko dal di door maanaam 3 bi la marqué à 3 titularisations ci club bu yees boobu nga xamante ne mooy Burton Albion nekk foofu la ci Angleterre. ki nga xamante ne mooy Babacar Diokou bii de doomu Sénégal la tey footballé fële nga xamante mooy Real Madrid di joué ci U17 bi fukki at ak juróom-ñaar la am jamono yi fukki at ak juróom-benn jàpp juróom-ñaar ndax ci atum 2005 la juddu moom Babacar Diokou bi la kii di xibaar dañoo fësal ne dafa daal di prolongé li nga xamante ne mooy contrat am ak Real maanaam dafa signé waat beneen contrat bokk bu koy téye ci club boobu di Real Madrid bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi mooy xale boobu nga xamante ni mosoon nañ leen ko fi wan ay jamono muy ku mën a football nag moom kii di Babacar Diokou maam milieu offensif la mën na jouer comme numéro 10 mën na jouer comme ailier ku mën a football ñaari tànk yëpp ay dem voilà moom Babacar Diokou bi léegi moom la ñuy wax ne dafa dal di yokk contrat am ak ñii di waa Real Madrid 17 ans la am kayiti xibaar yi fasal nañu ne dal dina yokk contrat am kon ñëpp képp koo xam ne yaa ngi yàkkamtee gis booy bi ci club boobu de Real amaana léegi tey nga gis ko ci équipe A bi ndax âge bi mu ngi dem voilà te nekk na koo xamante ni talaam war na ko mën a yóbbu sax jamono yi mu war a mën a jouer ak équipe A bu Real Madrid donte ne dafa nekk xale voilà moom kii di Babacar Diokou. Moustapha Nam beneen international sénégalais moom itam tey jii dafa daal di marqué li nga xamante ni mooy beneen bal ci match boobu nga xamante ne ñoom Paris FC ñu ngi ko doon am seen diggante ak Niort kon jamono yi mu fukki bal tànk mu ngi ci saison bi tàmbalee léegi ndax am na lu toll ci 7 buts yoo xam ne moo ko marqué boppam ak 3 passes décisives muy ñetti bal yoo xam ne moo ko joxe ñu daal di koy dugal moom kii di Moustapha Nam. ki nga xamante ne mooy Philippe Coutinho tey footballé fële ca Barcelone moom kii di xibaar dañu fesal ne kat moom bu fekkente ne saison bi jeex na mu war a dellu fële ca Aston Villa ndax ñoom am nañu option d'achat bi muy am nañu ndigalu jënd ko bu dee gis nañu lu daal seen xel ci moom Philippe Coutinho boobu de kii di xibaar yi ñu ngi fesal ne 480 000 yi nga xam ne mu ngi koy fayako foofu la ca Barcelone ñii di Aston Villa amaana duñu ko attan kon bu fekkente ne war na delluwaat foofu la ci Aston Villa ngir des foofu ñu war ko mën a signé mu nekk seen joueur bopp kon kat li nga xamante ne mooy salaire am fu mu jaar dina ko wàññi ndax kat li muy fayeku foofu la ca Barcelone dafa bari suñu koy xool daanaka 500 000 la par 500 000 € la par semaine loolu nag nekk na loo xam ne xaalis bu baree bari la moom kii di Philippe Coutinho mooy joueur bi ëpp lu muy fayeku foofu la ca Barça te bu dee ñii di Aston Villa bëgg nañu ko signé moom ko mu nekk seen joueur fu mu jaar dina wàññi salaire am jamono yi nag mu ngi toj Angleterre comme ni ngeen ko xamee match bu jot dina dugal mbaa mu def passe décisive ak Aston Villa moom kii di Philippe Coutinho. Lionel Messi ak Neymar bi nga xamante ni yenn ci kayiti xibaar dañuy bind ne ñoom ñaar ñoom dañuy génn foofu la Paris Saint-Germain kayiti xibaar bi fesal na ne am na benn kayiti xibaar bu fesal ne li nga xamante ni mooy xibaar boobu kat nekk na loo xam ne xel nanguwut ko ndax kat ñaari joueur lañu yoo xam ne séentuwuñu mukk kenn ci ñoom génn foofu la ca Paris Saint-Germain moo xam muy ren di déwén fekk seen contrat jeexul ndax kat ñaari joueur lañu yoo xamante ne li nga xamante ni moom la ñuy fayeeku foofu la ca Paris amul beneen club boo xam ne xëy na dina ko attan bu dee bëgg na leen signé moo tax ñoom ñaar ñii ñëpp jàpp nañu ne dinañu des foofu la ca Paris Saint-Germain ba seen contrat jeex loolu nag ay at lay doon ci kanam voilà kon ki xibaar bii wër naan ñoom ñaari joueurs yi kat Paris dañoo doyal ci ñoom ba ñu ngi leen bëgg a génne foofu wala ñu ngi leen bëgg a jaay loolu nañu jàpp ne lu xel mën a nangu ndax kat même bu dee ne Paris Saint-Germain pare na ngir jaay ñaari joueurs yi la li nga xamante ne mooy seen salaire bëriwul club yoo xam ne attan nañu ko wala jaral na leen ngir ñu war a mën a fay lu ne toll ci ñaari joueurs yi la te bu ngeen fàttale ko nag Neymar ci atum ren mi rek la xaatim contrat bu yees balaa ñuy neexal Mbappé mii ngir mu signé contrat am Neymar moom daal dinañu déggook moom ba mu yokk contrat am ak Paris Saint-Germain kon nag génn foofu la ca Paris Saint-Germain du loo xam ne xel war na ko mën a nangu ci jamono yi la Paris Saint-Germain googule kat jamono yi kay di xibaar dañoo fesal na ñu ngi wër ki nga xamante ni moo war a wuutu Leonardo mooy seen sporting director bi wala directeur sportif foofu la ca Paris Saint-Germain ndax kat jamono yi ñu ngi jàpp ne kat ki nga xamante ne mooy directeur sportif bu Tottenham bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel bëgg nañu koo indi waaye nag lii di géntu Paris Saint-Germain li nga xam ne moom la ñu gën a bëgg ci jamono yi mooy am Zidane ak Arsène Wenger moom mooy ancien entraîneur bu Arsenal moom la ñu bëgg am comme sporting director maanaam moom la ñu bëgg am comme directeur sportif bokk moom foofu la ca Paris Saint-Germain am Zinedine Zidane comme entraîneur loolu mooy géntu Paris Saint-Germain ndax danañu ko amam déet waaye daal ak lu mën a xew moom ki war a wuutu Leonardo ñu ngi koy wër ndax jàpp nañu ne waxtu bi jot na te léegi tey mu jógee fa moom kii di Leonardo
Kylian Mbappé moom kii di xibaar bi dafa ñëw di xamle ne semaine bii di ñëw dana signé contrat am ak Real Madrid lii nag xibaar la boo xam ne xëy na comme ni ñu koy faral di waxee du lu ñu mën a dëggal waaye nag am na kii di xibaar boo xam ne bind na ko te nee na ci Marca la ko jëlee loolu nag xibaar la boo xam ne kon dégg nga maam nañu ci jàpp rek ba ñu gis leneen fileeg semaine prochaine yàggul nee nañu kii di Kylian Mbappé dina signé contrat am ak Real Madrid contrat boo xam ne dina ko yóbbu muy fayeku lu toll ci 25 millions d'euros par at maanaam at bu nekk loolu lay fayeku foofu la ci Real Madrid xam nga Paris Saint-Germain ñu ngi ko tegaloon ci taabal yi lu toll ci 50 millions d'euros kon Mbappé bu doon xaalis la xam ngeen ne du génn Paris lii nag mooy loo xamante ne kayiti xibaar biral nañu ko nee na nag bu ko signé dina am prime dégg nga maam prime de signature bu toll ci 60 millions d'euros jàpp 80 millions d'euros waaw loolu xaalis bu bari la loolu prime de signature la maanaam neexal boo xam ne moom Mbappé dina ko am ci jëmi boppam bu dee signé na librement ak Real Madrid loolu nag moom neexal bi la rek waaye li nga xam ne moom lay fayee ko par at dina toll ci 25 millions d'euros bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bile di Transfer News Live. ba tey dañuy wecc kayiti xibaar yi Chelsea Football Club seen latéral bii nga xamante ni mooy Reece James moom Manchester City ñoo ko bëgg ak Real Madrid xam nga Chelsea jamono mu ngi ci jafe-jafe kayiti xibaar mu ngi fesal ne kat ñi nga di Manchester City dañoo bëgg ku remplacer ki nga xamante mooy Kyle Walker foofu la dégg nga maam te ki nga xam ne moom la ñu teg bët nag mooy kii di Reece James ndax xale la mën na football mën na li muy def baax na offensivement ak défensivement moo tax moom la ñu gis ne moom moo gën a jekk ci remplacer ko foofu la ca Man City kayiti xibaar mu ngi fesal ne Real Madrid ñoom itam teg nañu seen bët lool ci ki nga xamante ne mooy Reece James kii di xibaar bi di Daily Mail moo ko dal di xamle wala Mail Sport moo ko dal di bind foofu la ca Angleterre. ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah moom lu aju ci contrat bu yees bi nga xam ne moom la ko Liverpool bëgg a signé loo moom déggoo amul ci kayiti xibaar fesal na ne loolu moom teg nañ ko ci suuf ndax kat lii di Liverpool moom la ñu teg ci taabal ji Mohamed Salah ak agent bëgguñu ko dégg dañu ko xeeb ñu ngi doon fayeku xam nga Salah mu ngi doon fayeku lu toll ci ay 220 000 dégg nga maam par semaine loolu la doon fayeku 220 000 d'euros par semaine loolu la doon fayeku foofu la ci Liverpool à peu près côté yooyu daal waaye daal li nga xam ne moom la ñu ko yokkal xëy na da koo xeeb moo tax jamono yi lu jëm ci wàllum signature contrat bu yees boobu moom tegandi nañ ko ci suuf dégg nga maam ba ñu waxtaanaat ba déggoo amaat bu fekkente ne loolu mënul nekk moom Salah dinañu ko jaay ndax kat contrat am ak Liverpool li ci des bareetul. Cristiano Ronaldo moom nag moom mën nañu wax ne yàlla may na ko ndax kat tey jii gannaaw bi Manchester United amee trop tàngee gu mat sëkk seen digganteeg Man City ci semaine ba la ñu weesu tey jii moom mooy ki nga xamante ni moo leen ci génne ci match bi ñu amoon seen digganteeg Tottenham mu doon ab diir bi nag ñetti bal yi Manchester am yëpp Cristiano Ronaldo mooy ki ko dugal hat-trick la def li ñu tuddee triplé moom la def moom Cristiano Ronaldo loolu may ko sax mu marqué lu toll ci 806 bi ci carrière am maanaam club and country dëkk maanaam sélection ak club yëpp moom kii di Cristiano Ronaldo marqué na ci suñu boolee li mu dugal yëpp juróom-ñetti téeméeri bal ak juróom-benn bal loolu nag amul benn joueur boo xam ne yaa ngi bërëng baloo ci jamono ji bu def lu ni mel loolu nag moom Cristiano Ronaldo nekk ci 37 ans ci jamono bile moo def dégg nga maam jaloore boobu tey jii moo génne Manchester United ci tooxi doona yi ñu nekkoon dégg nga maam ñu dal di dóor Tottenham gannaaw bi nga xamee ne ñu moom mooy njëkk a dugal Tottenham égalisé ci penalty yi moom kii di Cristiano Ronaldo dugalaat bal bi nga xam ne moom la njëkk a dugal nag mooy coow ndax fa mu ko dóoree sori na sori boo xam ne dégg nga maam ak gardien bu mag boo xam ne moom la ñu amoon muy Hugo Lloris mënul fexe ba jote ci bal ba kon Cristiano Ronaldo ba tey doolee ngi des ci tànk bi voilà kon daal tey ji moo ci génne Manchester United ci ndam lu rëy loolu nga xam ne am nañ ko tey ji seen digganteeg Tottenham 3-2 ba tey Cristiano Ronaldo loolu may ko mu am lu toll ci 59 hat-trick wala boog 59 hat-trick ndax baatu anglais la wala 59 triplé yoo xam ne am na ko maanaam match yoo xam ne dugal na ci ñetti bal daal ci genn jongante def na ko lu toll ci juróom fukki yoon ak juróom-ñeenti yoon mooy joueur bi ëpp lu ma ko def jamono bi ki nga xam ne moo ci topp nag mooy Lionel Messi kon mën nañu wax ne ñeent hat-trick moo dox seen diggante ndax Lionel Messi def na lu toll moom itam ci 55 ci ay hat-trick. ki nga xamante ni mooy Mamadou Fall moom international sénégalais la tey footballé fële ca Turquie moom tey ji dafa daal di marqué moom itam beneen yoon xam nga moom yàggul bi mu fa ñëwee jógee fële ca Belgique tey ji dafa daal di marqué ñoom sax ñoo dóor équipe bu Papis Demba Cissé bi di Riza Sport voilà Mamadou Fall marqué li nga xamante ni mooy son deuxième but ak clubam boobu di Kassim Passa Papis Demba Cissé nag moom mooy ki joxe benn bal bi nga xamante ni clubam dugal na kon moom passeur décisif la moom Papis Cissé ci jongante googule
Bruno Fernandes ñu bari gisuñu ko tey ji ci match bi Manchester United doon football kayiti xibaar fesal nañu ne dafa feebar tawat la def moom Bruno Fernandes feebar boobu nag moo tax ba bokkuloon ci jongante googu nga xamante ne United amoon nañu ko tey ji tey it ñu ngi séntu ne wóoragul sax ndax dana mën a bokk ci jongante goo xam ne Manchester United war nañ ko am seen digganteeg Atlético de Madrid te mu ñeel wàllum Ligue des Champions bi kon kii di Bruno Fernandes tawat la def maanaam daa feebar moo tax bokkul ci jongante googule bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. kii nag mooy Abde Samad Ezzalzouli muy Abde bi nga xamante ni foofu la ca Barcelone la nekk xam naa ñu bari dinañ wax ne waa boy bi moom fa la nekk gëj nañu ko gis di Abde bii de mën nañu wax ne maanaam mooy ki gën a perte bokk ci li nga xamante ni moo aju ci wàllum dégg nga maam atum ren bile ndax kat moom xam nga joueur la boo xam ne dañu ko convoqué woon ngir mu waroon dem jouer ji ci CAN bi waaye nag bi ñu demee ba CAN bi jege si moom dafa gàntaloon ñi di waa Maroc ndax kat bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñenn ñi ne nañu espagnol yi muy Espagne ñoo ko diggoon ne kat moom war naa mën a jouer ak ñoom bu toogee dina am chance am kayiti xibaar yi fesal ne Barcelone ñoo ko ne toogal boo toogee di nga nekk dégg nga maam di nga bokk ci 11 bi nga xamante ni dañuy départ jongante gu nekk voilà xam nga moom jamono yooyu bu ngeen di bàyyi xel da doon nekk titulaire ci équipe boobu di Barcelone waaye daal gis nañu ne loolu waral ba mu gàntaloon li nga xamante ne mooy demuk ca CAN boobu demul woon mu gàntal ñi di waa Maroc ne moom dematul waaye daal li ñu gis mooy pertement bu rëy rëy la ci jëlee ndax boobaak léegi moom gisatuñu ko mu joué ak Barça kayiti xibaar fesal nañu ne maanaam moom bokkatul sax ci li nga xamante ne mooy équipe première bi équipe A bi moom duñu koy woo te même équipe B bi foofu nekku fa ko xam ne régulière la tey dañu ko woo suba duñu ko woo moom kii di Abdes Samad kon moom mel na ni daal li mu wor ñii di waa Maroc xëy na seen àq moo ko dal kayiti xibaar fesal nañu ne moo tax mooy ki gën a perte bokk ci weer yi nga xamante ni moom la ñu génn foofu la ci Europe. voilà gars yi loolu mooy li fi gënoon a fees ci kayiti xibaar continuez leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel.